Salaamaaleykum wa rahmatullah sama waa famille Nguereen maa ngi leen di nuyu bu baax Moustapha Nguer jàngatu xasaayit te di leen siyaara di leen wax ne émission bi ma invité rajo Zik FM bu Mbàkke 93.8 le 24 décembre di alxames maa ngi ko tuddee waa famille Nguereen kon nag képp ku bokk ci famille Nguereen rek maa ngi la ciy tàllal loxo nga teewlu ko te participer ji ndax kat nit amul lu dul ay mbokkam te waa Nguereen ñooy samay mbokk kon nag lu may def ci lu baax noo ci war a jiitu kon maa ngi ciy tàllal loxo képp ku bokk ci famille Nguereen di ñaan ñu ak jeg jàmm barke Seexul Xaddim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah sama waa famille Nguereen maa ngi leen di nuyu bu baax Moustapha Nguer jàngatu xasaayit te di leen siyaara di leen wax ne émission bi ma invité rajo Zik FM bu Mbàkke 93.8 le 24 décembre di alxames maa ngi ko tuddee waa famille Nguereen kon nag képp ku bokk ci famille Nguereen rek maa ngi la ciy tàllal loxo nga teewlu ko te participer ji ndax kat nit amul lu dul ay mbokkam te waa Nguereen ñooy samay mbokk kon nag lu may def ci lu baax noo ci war a jiitu kon maa ngi ciy tàllal loxo képp ku bokk ci famille Nguereen di ñaan ñu ak jeg jàmm barke Seexul Xaddim.